Ousmane Sonko moom waaw loolu ci munti dégg situation actuelle am y a trop de nuances. ay li ci nekk bëri na trop. du côté de Pastef communiqué wu ni ñu war a communiquer ci état de santé Ousmane Sonko. di côté de Pastef communiqué wuñu ni ñu waroon a communiquer ci état de santé Ousmane Sonko di kàddu yi kii di Cheikh Ousmane Touré mu indil ñu ab jàngat bu am solo ci état de santé Ousmane Sonko ci Juan Branco ak kii di Abass Fall digganteem ak Barthélemy ci maire Dakar muy jàngat yu am solo ñu bokk ko teewlu. waaw xam nga d'abord maa ngi koy masawu ndax ci xat-xat ci la nekk doomu aadama bu nekkee ci xat-xat li ngay mën a def mooy masawu ko jaanal ko yàlla mu génn ci moom ak ñëpp ñu nekk foofu. grève de la faim bi dama jàpp ne benn façon de lutte la ci moom jàpp na ni am na ay àqam yu ñu ko xañ diggante bi ñu ko téye garde à vue léegi ci loo xam ne jàpp na ne moom droit am la Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne nit kuy langaamu la ci li nga xam ne droit am la et des fois dana ci langaamu sax façon boo xam ne ku comprendre mun nga foog ni leneen la donc man dama jàpp ne loolu rek a tax mu nekk ci grève de la faim bi et que waxtu boo xamee ni maanaam ñi ko téye ak moom ci boppam prouvé nañu maanaam déggoo nañ ci condition yi nga xam ne moom ca la war a nekk maanaam condition de détention parce que nit ku nekk am nga àq moo xam nga nekk ci biti moo xam nga nekk ci biir détention donc dama jàpp ne benn façon de lutte la rek xëy na moom bu muy def ngir am na lu mu ci namm daal loolu laa ci ko jàpp. waaw xam nga ça dépend parce que ñi ciy wax ci wàllum diine dañuy wax ni maam bu dee dañ ci jublu xaru moom daganul ci way gëm waaye est-ce que moom xaru la ci jublu gëwuma loolu Ousmane Sonko ëpp na ko mu jël tànk boo xam ne maanaam mun nga ne lii ci fi mu jëm mooy nit ki dafay xaru ndax nit koo xam ne ay millions de personnes ñoo la yaakaar moomatoo sa bopp Ousmane Sonko moomatul boppam moomatul wér-gu-yaramam moomatul defam moomatul dindeem lépp lu mu yëkkat di ko def rek dana ci sóor millions yi doomi aadama yooyu nekk ci ginnaaw tànk yi mu nekk li mu nekk di déroulé nii muy grève de la faim bi man gëm naa ne balaa mu koy def ak ni mu nekk di ko def nii jël naa considération facteur yu bëri daal balaa mu koy def waaw xam nga insuffisance rénale dafa am tamit foofu jar na leeral dafa am ay niveau yu bëri insuffisance rénale dafa am lu ñuy wax chronique ak loo xam ne c'est temporaire genre benn situation bu la dab la nga toog gëj a lekk wala gëj a naan ba maanaam sa rein yi fonctionné wul ni mu war a fonctionné bokkut ak ki nga xam ne dafa am insuffisance rénale chronique maanaam feebar la bu ko dal mais man jàpp naa ne Ousmane Sonko du yëkkati loo xam ne dafay lor boppam mu di ko def sincèrement parler bu sóoree njabootam sóor njabootu deretam sóor njabootu politique am na loo xam du ko def bu ko leeree ni lii dana nasaxal wérgu yaramam man li ma gëm daal mooy war na ñoom ñi ko téye ak moom mi nekk seen loxo parce que am na ñuy wax ne dafa am yu mu doon revendiquer ñu bañal ko ci période de garde à vue am looloo tax mu entamé grève de la faim bi man je pense que maanaam solution war na mun a am ba moom li mu jàpp ne xëy na moom àqam la mu mun ko am et que grève de la faim bi tamit mu mun ko bàyyi man sincèrement man personnellement dama koy ñaan mu daggal ko wax dëgg xam nga l'affaire Juan moom mun naa ne défaite la ci l'état du Sénégal défaite waaw ci anam yu bëri boo ko jàngatee parce que Juan Branco mënuñu ko toppee li ñu wax ni moom lañ ko toppee jàpp ko ñun jàpp li ñuy toppee Juan Branco caabi féetee leen ginnaaw moom ñu bàyyi ko may ko liberté provisoire te liñ koy toppee du lu ndaw lu doy waar la te moom kaam dafay gën a garaaw ndax dafay nekk ingérence ndax c'est un étranger donc man gëm naa ni déjà l'affaire Juan état bi waru ci woon dugg ba di ci àgg fii man looloo nekkoon sama position dama jàppoon ni dès le début l'état aurait dû éviter l'affaire Juan Branco maanaam def ko l'affaire Juan Branco waruñu woon àgg ak moom fii non dañu warul woon dugg bras de fer bi nekkoon ak Juan ba mu fii njëkk ñëw dañu waroon bàyyi mu dugg defaan client am dem c'est-à-dire ba genre Juan yi boo xamee leur façon de faire bras de fer seen diggante ak état moom loolu moo koy dund maanaam nit ku nekk xam nga gis nga mbir boo ciy dugg am ay conseil technique da nga leen di teg ngeen étudier benn affaire ngeen leen cette affaire là lan ngeen ñu ci xel man dama jàpp ne actuellement Sénégal ci mbir yu uute yu bëri politique yi dañ nekk di ko yàq maanaam ñoom lañ jox ñuy jël décision yi contrairement ak experts yi nga xam ne ñoo am xam-xam ak yëri bi war ñoom ñuy décider di trancher ne lii la ñuy def wala lii la ñuy def man dama jàpp ne politique yi dañ nekk actuellement
di yàq mbir yu bëri ci réew mi et justice bi ci la bokk sécurité bi ci la bokk ak yu ute l'affaire Juan a été politisée alors que waroon ko woon politiser mais est-ce que du woon erreur tamit ñu jàpp ko mel ne Juan Branco dugal ko ci suñu kaso yi. ndax mooy li ma la wax erreur yi dañ ko cumuler l'affaire Juan lépp ay erreur la ci état bi def lépp. mandat d'arrêt bi jàpp bi dugal rëbës bi génne bi contrôle judiciaire expulsé bi lépp erreur la. parce que mandat d'arrêt ba tey leerul de. non lu mënoon ñàkk la c'est-à-dire l'affaire Juan lu état bi waroon éviter ndëgg sarax la woon malheureusement état bi daf ciy dugg si l'état devait rester fort Juan dafa war a nekk ci biir kaso bi ndax liñ ko topp ñëpp ñu ngi ci biir kaso bi. moo tax ma ne la foofu ndëgg sarax la l'affaire Juan piégé woon état bi da ko waroon éviter. loolu lu ñuy laajte loolu du Juan moo koy jàngale loolu détenu politique yi dëkk ci réew mi détenu prisonnier sénégalais yi dëkk ci dëkk bi jaar fa ñoo ko nettali loolu du tey loolu dalewul ak régime bi dalewul ak régime Wade dalewul ak régime Abdou Diouf donte nag régime bu ci nekk jéem nga am loo ci soppi mais prison Sénégal dañ lay wax ne la jaxal na maa ko tane condition yu inhumain ñoo fa am kon ndax képp ku fa dugg loolu la lay wax donc mbir la boo xam ni wax dëgg yàlla war nañ ko xoolaat ndax doomu aadama bi ci rey nit ñu jàpp condamné ko jugé ko tëj sax dafa am ay droit et que droit am yooyu dañ ko ko war a sàmmal mais bi mu ko waxee nu mu tudd avocat Ousmane Sonko yi contredire nañ ko gis nga communiqué waaw maître Clédor c'est de Clédor lii ñu wax muy wax naan ay Ousmane lekk na ba suur xëy na c'est pour rassurer maanaam ñi doon parce que bi mu waxee rek da nga xam ni li ko tax a jóg mooy rassurer wane ni état de santé am dégradé wul wane ni yëf yi garaawul il voulait maanaam rassurer quoi l'opinion. mbir mi li ci nekk dafa bëri de maa ngi lay dellu. xam nga Ousmane Sonko moom waaw. loolu ci munti dégg situation actuelle am y a trop de nuances. ay li ci nekk bëri na trop. du côté de Pastef communiqué wu ni ñu war a communiquer ci état de santé Ousmane Sonko. est-ce que am nañ ci info sax. ah bien sûr parce que Ousmane nekkul foofu moom kese am na ñu mu fa nekkal. je pense que waroon nañu le minimum ak militant ak sympathisant yiy bëggi Ousmane di toog seen sijaada di ko ñaanal ñiy jël seen alal di ko saraxel ñiy julli sëlmal di ko ñaanal ñi koy xalaat ñiy toog jël seen courant di ko ñaanal waaye ñun ñëpp boo leen dajalee ñuy inquiété wu ci benn waay waaw xanaa dana baax nga ne leen seen waa ji kat état de santé lii ak lële en tout cas autour de Ousmane Sonko la communication n'est pas bonne. et lii dalay fàttaliwaat li amoon keroog bi ñu ko jàppee ci yoonu Koungheul bi kenn mënu woon communiquer pour rassurer nit ñi doon inquiété wu sur sa personne. loolu erreur la loolu romb na nekk erreur donc Pastef côté boobu maanaam autour de la personne de Ousmane Sonko seen communication foofu des na nii état de santé kenn xamul la benn kumpa la ñu ndaw ci dëkk bi ñoo xam la état bi tam dañ ci war a waxee waxoo ci yow nooy waxee ne nit ki mi ngi urgence mais samedi ndékki na maam mi nga hôpital réanimation mais samedi ndékki na naan kay bi nga koy wax du samedi dañ la laaj ndax jour boobu ndékki na wala loolu nga war a wax mais bu ñu yóbbu samedi weesu na bi ngay wax jour boobu du samedi wala diggante benn jour rek lu nekk xaj na ci donc l'état ne communique pas comme il faut l'entourage de Ousmane Sonko ne communique pas comme il faut autour de sa personne foog ñu leeral ni maanaam Abass Fall postam kenn changé wu loi Sénégal la ko changé parité expliquer lan moo xew maanaam dañoo attaqué woon formation wu ñu koy waxeeti bureau municipal u Dakar maanaam respecté wuñu parité après la maire ki war a ñëw jigéen la après Khalifa Sall c'était Soham Wardini mais lii respecté wuñ ko woon attaqué woon nañ ko et que Barth avait défié mais cette fois-ci ñu décidé na dañ koy réformer xëy na suñ ko réformer wul woon mënoon nañu nekk maanaam ay daan mënoon na dal seen kaw daan yoo xam ne xëy na doon na bloqué seen liggéey ci yu bëri xëy na ci mun a génne ay fonds maanaam ci mun a financer ay mbir yu mel noonu bëri na foo xam ne mënoon leen fa maanaam tànc ba seen bureau bi du fonctionner ni mu war a fonctionner donc loolu lañ doon réformer parce que foog nit ñi xam ne Abass Fall dañ ko fal comme ni ñu falee Barthélémy Dias Barth amul doole ci kaw Abass Fall ñoom ñëpp dañ leen a falandoo voilà donc yow amoo sañ-sañ ci kii wala kële mais nag maanaam du nomination du nomination élection la dañ ko élire ñoom ñu composé bureau bi dañ leen élire comme ni ñu élire maire bi donc amoo sañ-sañu def ak dindi ku ci nekk ci parti yi am nga fa ay conseillers Yewwi am na fa nu mu tuddati taxaw am na Pastef ak yeneen parti yi ko composé bureau waral ay léegi nag xëy na fi contexte bi toll ci dualité diggante taxawu
ak Pastef ci Barthélémy taxawaay gi moom vis-à-vis ak Pastef ak leur leader ñu jàpp ne xëy na guerre boobu la toxul foofu mais foog nit ñi xam ne Barthélémy amul sañ-sañu def ak dindi ci adjoint yi nekk mairie de Dakar. parce que dañ leen a fal ni ñu ko falee daf mel ni le président de l'Assemblée ak les autres députés. président assemblée député la comme yeneen député lu mandat bi fal yeneen député yi moo ko fal. waaw loolu yaa gën a taxaw tourner le dos à Pastef et malheureusement bi mu koy def daf fekk Pastef nekk en eau trouble malheureusement Pastef lebalul loolu taxaw. ndax taxaw bi ñuy seen dund seen traversée du désert Pastef a été à leur côté particulièrement le maire ki ngay wax muy Barthélémy Dias. traversée du désert am mooy diggante bi muy bëgg nekk maire de Dakar. ak bi ñu ko falee maire ba pare muy dem di wuy ci procès en appel sur l'affaire Ndiaga Diouf. Pastef avait porté son combat. Ousmane Sonko a été devant. toujours le premier kër Barthélémy yéeg ci oto ànd ak moom tribunal. ak jafe-jafe gu am. wàcc taxawu ko ñu pare dem mairie ba def seeni déclaration. boobu tu voyais pas Khalifa Sall. mi ngi woon tribunal di leen xaar. loolu lii nag moo metti Sénégalais yu bëri ndax Sénégalais yu bëri dañ jàpp ne Barthélémy moom bu ñëpp wonoon la tourné woon la doo waa Ousmane Sonko moom du cëram ndax Ousmane lebalu ko loolu teraanga la ko lebal mbaax la ko lebal endurance la ko lebal pourtant Ousmane Sonko mënoon na croiser les bras na Barthélémy du leader je vais pas me mouiller naa dem tribunal comme ñeneen ñi Ousmane Sonko mënoon na ne mairie de Dakar daf ko bëgg su demoon dafa bëgg maire de Dakar da ciy jot Ousmane bëggoon maire de Dakar Barthélémy da ci jot mais xëy na bëri na facteur yu mu teniroon en considération loolu nekkuloon yéen Ousmane bu tànnoon mairie de Dakar daanaañ perte ay sympathisants Ziguinchor waaw foog nga jël contexte historique bu Ziguinchor ci leader bu am envergure nationale Ousmane lañ ko njëkk am seen leader yëpp leader régional lañ daan nekk mais leader bu am envergure nationale wala internationale ci Ousmane lañ ko am kooku ñu am benn image ci moom am benn yaakaar ci moom su bawoon Ziguinchor am na koy jàpp ne xëy na peut-être xeebaale la. jërëjëf Cheikh Ousmane Touré kaddu yi am na solo macha allah indil nga ñu njàngat yu am solo yoo xamante ne bii yu mat a bàyyi xel la muy lu am solo ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen vidéo.